salaatu baaqin karimin qaada li karamaa. bismillahi rahmaani rahiim. alif laam miim. zaalika alkitaabu laa rayb fiihi hudan lilmuttaqiin. sunu boroom dafay wax ne alxuraan téere la boo xam ne dara luy sikk sàkk nekku ci. te itam lépp loo xam ne daa nar a gindi ñi nga xam ne way ragal yàlla lañ way topp yàlla lañ ma ngi ci biir alxuraan jooju. aaya bi mi ngi nekk ci suuratul baqara mooy ñaareelu saar ci alxuraan. aaya bi mooy aaya bi njëkk ci saar woowu. qur'aanu safaan. yaquuduni alqur'aanu qawdan yurixuni wa kawni xabibal muntaqa baana mudhara. cheikhul xadim day wax ne alqur'aan gindi ma gindi goo xam ne moo ma noppal te itam doon gi ma doon soppeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mii nga xam ne mooy al muntaqa feeñ na fës na ñëpp gis nañ ko. bayit bi mi ngi nekk ci xasida gu tudd ilayya min al akram. loolu lu ko sëriñ bi tënke. qur'aanu safaan. tey ji nag na la ñaareelu alxames bi nga xam ne moo nekk ci biir weeru safar wi di juróom-ñetti fan yi. liggéey bi nag tey mu jëm ci tari alxuraanul karim bi weer wi teroog léegi li mooy ñaareelu yoon bi. qur'aanu safaan. tey jii ñi ngi fii gone yi di tari ña nga ca jaalibatu fawaa'idu daarayni di bind ab kaamil boo xam ne tey jii lañ ko war a bind. kon ba yëf yi tàmbalee ba léegi noonu la tey jii bi ñu xëyee jamono jii may wax ak yéen mel na ni téeméeri gone ak ñeent fukk yu tegal dara ñi ngi tari. ngir diggante màggal geeg alxuraan moom. ni ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha waxee te kilifaam ya ko jiitu daan ko ni waxee muy ab jullit lépp lu muy def alxuraan da cay jiitu waaye sëriñ bi it lépp luñ koy defal day saf sàpp ak alxuraan ndax sëriñ bi moo dunde woon alxuraan noonu. incha allahu taala bu ñu nee suba la màggal le 17 safar ñu dajee fee ci jullikaayu it ba ci penku jumaa ji ñi ci mokkal ñëpp ñu jox leen seen sahaada boole ko ubbee faat meneen njàng moo xam ne ñaari fan yi màggal yi muy 48 heures yi màggal gi. foofu alxuraan noo stop moo fay am su dul waxtu julli rek njàng moomu day continuer loolu nag teew sëñ daara yi ci seen i kër ca seen i daara ju nekk ma ngay jàng dëkk bi dëkkub alxuraan la mbooloo yu baree bari ñu ngi ci seen i biir kër di wàccee ay kaamil nga xam ne suñu demee ba àgg ci le 17 safar noonu bay dajale li ñuy jàng li mu kaamil boo fa dégg lu mu bari lu tuuti la ci liñ jàng ndax yeneen entité yu baree bari yoo xam ne ñi ngi jàng waaye la ñuy jàng du agsi mënee su ko sax a dajale loolu lépp nag day wane ne li sëriñ bi defal boromam ci alxuraan ba boromam fayee ko ko. salaatu baaqin karimin qaada li karamaa.